salaamaaleykum Papa El Hadj Mbaye. maaleykum salaam. Mbaye na ngeen def. sant yàlla. sa sant yi de fii laa amee njëriñ sa sant yi ñëpp ko soxla léegi. ah. ma ne sa sant yi fii laa amee njëriñ sa sant yi ñëpp ko soxla léegi Mbaye. man soxla naa ko. ma ne sa sant yi léegi ñëpp ko soxla Mbaye. waaw mu ne la man de soxla naa ko man. wax nga dëgg na ngeen def yéen kan mooy seen kal. yow de. de waaw man kay xam naa ne Diagne moom faale kër ak gay ñang ak mbeng ak geng waaye yéen laa kan mooy seen kal. ñun Cissé de ci la bokk ak Touré. Cissé ak Touré ak Kébé. ak Kébé ak Ñas. ak Ñas. waaw ak Sambène yëpp dañ leen di rakkale ñun fañ bëri kale. waaye de Papa El Hadj Mbaye loolu. yaakaar naa maam yi ñoo ko benn doon pour diggante yi rattax rek. waaw dëgg la de baax na de am na solo. man ne xam naa bëgg naa see bind téere loolu bëgg naa see bind téere te bu soobee yàlla. waaw yaa xam bu la neexee def na ci yow. déedéet dama ne comme bind naa téere si wàllu mbay mi bind téere si ngeen benn jabar ma ne bëgg naa see bind téere bu soobee yàlla. waaw ma ne la waaw yow yaa am sa xam-xam wala sa xalaat da def kay kenn mooy ku la koy tere. déggoo lu ma la wax de dama ne man bëgg naa see bind téere laa la wax ma ne man bëgg naa see bind téere. waaw léegi nag moom laa la ma ne la kan moo la koy tere. déedéet waxuma yow de dama ne man bu soobee yàlla wàllu kal yi waxuma mbay de kanu Sénégal ni ñu kalante. waaw mayit ba tey génne gu ma wax ji ne naa la ne kenn ku la koy tere laa kan moo la koy tere. waaw déedéet damaa bañ ñu bind ko bi xam nga bind naa fi téere mbay am na ñoo xam ne ba tey nanguñ cee kenn loolu laay bañ. ndax bindoo ci dara mbay moom bindoo ci dara bindoo ci mbay dara. waaye téere bi yow bàyyi nga xel buñ ko bindee nga jant si bu soobee yàlla. ma ne bàyyi nga xel buñ ko bindee nga jant si téere bi bu soobee yàlla. déedéet. téere bu ñëwee wàllu kal lañ koy jëmale yu maam yi kii waaye man téere boo mënta bind danu ma ci dara. lu tax xanaa nguyaan de moom man nga ko moom xanaa nguyaan de moom soo ko defee mën a jékki nguyaan rek. waa kay Papa El Hadj Mbaye woote bi jàmm ak salaam la ak xewal. waaw allo. maa lay dégg si waajal. ma ne. wolof dañuy wax ne ku njëkk a jóg borom ndékki da nga tëddaat. est-ce que jàppoo ne loolu fa ñu dal. xanaa kan. ma ne. dañuy wax ne ku njëkk a jóg borom ndékki fa ngay tëddaat ndax jàppoo ne fa ñu dal ñun baykat yi. baykat yi xanaa yéen baykat yi kay waaye ñun baykat yi moom mënoo koy wax mën a waxtaan ak yow kan nga bokk ci baykat yi kay. damay laajte ndax boo déggee ma wax la lool ndax am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi jonkan am na ñoo allo. fa ngay laajte ndax baykat nga am biir. déedéet laajte ma loolu de dama ne dafa am ñoo xam ne ñu ngi jonkan ñii nga sukk ñu ngi xaar ñii nga suul seen gerte gi ñii nga kenn xamante su luñ toog ñii nga mel ne ku toog ci nen ma lay laaj ne la ndax est-ce que jàppoo ne ku njëkk a jóg borom ndékki da nga tëddaat. maanaam nit ñi dañ teel a jóg jiite yàlla ji tax nawet bi commencé ko. ma ne. waaw. ñooñu ña ko def ngay laaj man defu newuma ci loolu man dinaa suma gerte gi laa dinaa ko xotti suma kon man maa ngi ci nawet man. waaye yow ñooñu moo tax may wax de dafa am ñu bëri ñu ma woo ñu ne ñoom de léegi. waaw yéen a ngi ko doon laaj man dama lijjanti doon laaj ñoom. déggoo li ma la wax de Papa El Hadj Mbaye. dafa liggéey sax ci gàttal boobu. liggéey sax de ci tànne man. moom kay mbay mi moom bu ñëwee rek mu feeñ nga am la feeñal ma ne. waaw am ñu ma woo ñu dëkk Saalum ñu wax na ñoom seen gerte bañ ko suul si suuf ba pare léegi nag bu dee mu doon tay ma lay laaj na la ndax yéen njëkk leen a jóg borom ndékki. waaw ma ne. waaw Seba Diagne man nan laa leen nee Casamance nga dama laaj bu ne Saalum man yaaw ma bopp deew ma Saalum ba xam la fa ne nga ma koy laaj waxoon naa la ne la man fii daa ne man neexuma Saalum nag maa laaj. yow dañuy déggante xam nga nit ki boo ko déglu doo ko mën a tontu dama na la. ndax njëkk a jóg borom ndékki est-ce que dafa leen ko yéen béykat yi maanaam suñ gerte gi toog Dakar xam na koo xam ne nee na ma loxo mi nga def jëmmi mën ta wàcc ndax fa tiit fa jàq fa jaaxle ndax yàlla ji tawut ma lay laaj na ndax yow ndax loolu du ak njumte si béykat yi loolu laa lay laaj. ma ne. waaw. ma ne. waaw. ñun lañ ñëwoon ba tey ci lañ ne. dégg nga waxu yow déggoo ma de. yow déggoo ma kay. yow dafa mel dañuy déggoon man a yow soo ma dégloo dama leeralal la dafa am ñoo xam ne dañoo gis seen gerte gi yàlla ji taw ñu ne. léegi nag xam nga bëgg may sànqal. kon yaa ngi si tool yi nii.
maa ngi ci doon kay. waaw kon baax na yow kaay na fa nga yàq liggéey. waaw kon baax na yàlla yeggale jàmm ma ne. amiin ah. Abdou Salam Cissé. waaw. allo Fakman. waaw Abdou Salam Cissé Fakman waaw. yaa ngi bëgg a yàq xeli laaw Abdou Salam Cissé kera am na dégg naa ko ci démb réew mi muy wax bay tudd mbiram ñaareel ñii la wax ñetteel. yaa ngi bëgg a yàq xeli Papa Ladio Mbaye waaye xaar ñu la bind téere def nga def non da ngaa juum moom mu ne yàlla buy compte sax du wax ñaar ah. buñ ko mayoon gannaaw bu jigéen ñëwal koy yóbbu kër gi. ah. sama doomu nijaay waxoon na ko yow papa dafa mel ni ci àll bi nga ne de. waaye yow man saa la nga xam ne ci àll bi nga ne. déedéet ban liggéey ngeen a def yéen comme yow nee nga ji nga ba pare lan ngeen a def léegi. wala ba ngeen a rooti. maanaam ji bu njëee ba pare fa ngaa dem te ñu ñëw. déedéet loolu ku koy def ma ne ndax fa ngeen a roote. ah. allo. allo waaw. waa kay ma ne Abdou Salam Cissé bii la waaw bii. waaw. déedéet man kay li ngeen a def moom a jaaxal ndax fa ngeen a roote wala li ngeen a def. roote fa ñu roote wuñ de. yeggagu leen ko man damay bay sama mbokk mi ci tracteur bi. si Fane ña. déedéet. loolu du yàq Papa Ladio loo bàyyi ba ñax mi sax nga doog ko bay. déedéet. defuma loolu de defuma ko de. Papa Ladio Mbaye ñu xeeti jàmm wax dëgg yàlla jàmbaar nga dëgg fa nga nekk ci àll bi tey ana seet. waaw seet baa ngi fa mu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah maa ngi sant yàlla. yéen ñaar ñëpp a ngi sant. ñun ñaar yéen ñu ngi sant yàlla. yaa ngi yàq xelu ndax Babali Touré jël na ma ci suuf. Babali Touré jël na ma ci suuf ma ne. ma ne yaa ngi yàq sama coalition. ñun ñaar kay si ñaar jëna taxaw na. déet waay. waaw di gannaaw yàlla moom bu la mayee nga sant ko. waaw àjjana nga jëm te may na ma ñun ñaar ñoom ñu sant ko comme que àjjana lañ jëm. waaye ma ne yow nag yaa ngi yàq sama coalition nga lu benn jabar ñu bëri ngeen rocc Babali Touré xam na lu mu déedéet man mosu ku ci bokkoon moo ko yàq man bokkuma ci te du ma ci mos a bokk moom mosuma see bokk Diomaye Diagne man damaa génn ci loolu xaw ma la xamoo ma kon nag bokkuma ci bara ko yàq ci waa Diagne man sax mos a defar bara ko yàq. da ngaa wax si démb réew mi nga ne yaa ngi wan léegi yaa ngi noos yaa ngi àjjana Babali Touré kan maa ngi nekk si ñaareel moo tax man na si yàq nga ne léegi si ñun suñu coalition yaa ko yàq kamina ci ñaar baaw de dina mi ci jabar nga kamina ci ñaar ngeen yéen a nga àjjana nga wax yéen a nga àjjana dañ fa dem yow xanaa buñ fa neew guddi buñ dee àjjana lañ jëm ñun waaye yéen ngeen dund àjjana daal waaw yàlla na yokk amiin waaw baax na incha allah léegi bu yéex a taw moom li ci xalaat bi bu yéex a taw lan mooy ci xalaat bi bu yéex a taw yàlla ñu moom tawam du noor ba te noor ba léegi taw ñaata weer la am ñun taw ban problème lañ xam. loo koy xam naa ko waaye dama laaj luy sa xalaat bi rek laa laaj. waaw baax na.